mbokk yi kon ni ngeen ko xamee rek ba tey ci liggéey bi ñoo ngi jàkkaarloo ak Serigne Fallou Sylla Muxtaar Serigne Fallou Sylla Muxtaar di xalifa soxna Mariama Kunta bintu Xaadim Rasul waaye itam di xalifa Serigne Muxtaar Sylla di kenn nag si ñi nga xamee ni seen lépp Serigne Saliou Mbacké la waaye mu jaxasowoon lool nag ak jëmm ji nga xamee ci tey moo wujji boromam di Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou Mbacké sëñ Fallou Sylla xam naa waxtu wi sax du waxtu wax waaye ginnaaw buñ la jaalee li ñu bokk te nga ëpp lañ ci ngir sa taxawaay ak sa diggante ak Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ñu bàyyi la rek nga nuyoo ak mbokk yi bala ñoo dugg ci waxtaan wi. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim xaaloo inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. sëñ Mor Talla Fall maa ngi lay nuyu te di la siyaare te di la jaale lii nga xam ne noo ko bokk yoonu murid yëpp bokk ko jullit yëpp bokk ko muy wàccu liggéeyu jàmbaari lislaam ji jëwriñu Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké ji di suñ sëriñ di suñ bàyyi di suñ roy teefitam ci ak taalibe sëñ Mor Talla Fall. macha allah jërëjëf sëñ Fallou Sylla Muxtaar ni nga ko waxee tey l'islam moo ñàkk alquran moo ñàkk waaye daaray tërbiya moo ñàkk murid saadix koo xam ne ci léppam Serigne Touba la woon di Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou Mbacké wax naa ko ci njëlbéen gi xam nañu sa diggante ak Serigne Saliou waaye xam nañu bu wér sa diggante ak jàmbaar ji dem tey di Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou ban kàddu yi témoignage nga ñu mën a andil ci jàmbaar jooju nga xameen ci tey bi mu tekkee laxasaayam di liggéeyal Serigne Touba tekki bu ko mukk ba ci keroog bi nga xameen ci la ñu ko jébbal waa juróomu sell wa Serigne Saliou Mbacké di Serigne Cheikh yan kàddu yi témoignage nga ñu mën a andil ci moom. waaw sëñ Mor Talla Fall daal xam naa li may njëkk a wax ci Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou. mooy lim doon ñaan yàlla suñu borom may na ko. ndax dongay tër bi Serigne Saliou yi daf ñu daan wax ne nu yéen du ngeen samay taalibe maag yéen ñoo bokk benn sëriñ. waaye li ma bëgg ngeen ñaanal ma ko mooy bis bu sama liggéey di jeex na jeexe ci ëpp ci na jeexe ci kër ci tool yi Serigne Saliou yi. loolu wax na ko ay yoon am na baat yoo xam boo ko xoolee sax da nga ko gis. sama jeexiti liggéey damaa bëgg bis buy jeex na jeexe ci tool yi Serigne Saliou Mbacké yi. Allahu akbar. moo tax bi mu demee ba mu leer ko ne moom xam naa ne ndax wàccu liggéey moom day bette waaye am na ñoo xam du leen bett. ndax fi mu tolloon nga xam ne ca koor ga ba fi ni nii ma nga xem koom. toog di xaar dogal suñu borom bi wàcc ci kawam. te bu ko defee ji ca xem koom. loola ci ngay xam ne li mu doon ñaan suñu borom yàlla defal na ko. man nag ba ma koy xam booba gone gu tuuti laa nekk ci loxoy Serigne Saliou Mbacké. mu am daara ci dëkk bu tudd Njàpp Ndal. ñu ngi nekk ci daara yi Serigne Saliou Mbacké ji tudd Njàpp Ndal. teen bi nga xam ne ñun waa kër Serigne Saliou booba fa lañ daan roote ji. ca dëkkum Njàpp Ndal ba la nekkoon ne ci ginnaaw këram. waaye diir bu ay ati at daana ko am ci biir dëkk boobu waaye xam nga lu mu daan liggéeyee. dem tool liggéey ak ñëw toog di bind alliwa yi ak di jàngale alxuraan ak di jàngale xam-xam. di jàngale alxuraan ak di jàngale xam-xam booba dong yi sax di naan wax kii doomi Serigne Saliou la ñu naan waaw doomi Serigne Saliou la de. waaye dundam gépp ci lii nga xam ne ni moom la mel moom la mujjee. ba mu feeñee jamono ba bis ki tey jii sëñ Mor Talla Fall noonu la doon dundee. dafa liggéey te lu mas a liggéey jox na ko sëñ Touba. Serigne Saliou yëkkati ko jox ko sëñ Abdou Lahad defal ko lépp biñ koy denc rek sëñ Abdou Samad wax na fa wax ju daw yaram joo xam ne adduna bépp war nañ koo xam. biñ ko dencee bañ jox kàddu sëñ Abdou Samad. ne ko yëkkati kàddu ci turu sëriñ bi daf ne sëñ Basiiru sëñ Moustapha moom sëñ Abdul Xaadir. moo yëkkati kàddu ci turu sëriñ bi. daal di kàddu gi ñuy yëkkati itam ñu ngi koy yëkkati ci turu sëñ Basiiru Mbacké moom sëñ Abdou Xaadir mii nga xam ne moo yor kàddu sëñ Muntaxa. sëñ Moustapha na ngi toog kilifa yëpp toog. sëñ Basiiru sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Xaadir daal ne murid saadix wàcc na ab liggéey. jàmbaar wàcc na ab liggéey. diine lislaam xam bokk yi xam ko wàcc na ab liggéey. sëriñ Muntaxa nee na li ci war lépp moo koy def. ndax mooy jëwriñam te wéttali woon na ko wéttali goo xam ne. wéetal na ko wéetaal wu rëy woo xam ne yëg na ko ci boppam yëg na ko ci aw yaramam. allahu akbar. wax fa seera yu am solo bi mu noppee
sëñ Abdou Samad daa di ne man de danaa leen wax baat yu gàtt yoo xam ne sëñ Seex ma ko wax daan ne booba ndaw laa samay at bëreegul waaye dafa jóge kër sëñ Abdou Lahad sëñ Abdou Lahad dafa yónnee woolu ko mu dem bi mu dikkee sëñ Abdou Lahad ne ko Seex Mbàkke xam nga lu ma lay doyee mu ne ko Mbàkke bëgg naa koo xam mu ne ko maa ngi lay seereel ne bis ni ki tey jii am nga ngërëmal sëñ Tuubaa sëñ Abdou Samad ne bi mu essayé dana man kat Abdou Samad danaa la wax loo xam yow laa ko njëkk a wax ndax yow laa njëkk a gis Allahu akbar sëñ Abdou Lahad yónnee woon woolu ma léegi ma dem bi ma demee daf maa ne Seex Mbàkke ma wuyu ko mu ne ma dama la doon seereel ne am nga ngërëmal sëñ Tuubaa Allahu akbar te loolu ñun ñi nekkoon ci ëttub sëriñ Saliou moom wér nañu ne sëñ Seex Mbàkke am na ngërëmul sëñ Tuubaa nga xam ne sëñ Cheikh moom sëñ Saliou bi muy am ngërëmul sëñ Tuubaa waajuram ma ngi fi sëñ Saliou booba sëriñ kawar gu ñuul la yor booba amagul kawar gu weex sax bi ko sëriñ Abdou Lahad naan maa ngi lay seeral ne bis ni ki tey laq nga ngërëmul sëñ Tuubaa boobaak léegi ëpp na ñeent fukki at mu doon ko xam dafa jàppoon ak njàmburam di liggéey di jàng ba suñ borom teral ko mu jël teraanga jëpp delloowaat ko ci diine lislaam xoolal jumaa ji mu def ci corniche bii ji ñu naan ko te yoonu Njuga Kebe bi bayaal boobee xam nga ne sëñ Seex moo ko moom mënoon na koo jaaye ay millions yu dul jeex ay commerçant ñëw nañ ci moom ne ko bayaal bi dañu bëgg nga jaay ñu ko ñu def ko supermarché mu laaj leen ñaata ngeen ci man ñu wax ko mu ne leen googu njëg tuuti na ñu yokkaat loola mu ne leen googu njëg tuuti na ñu yokkaat ko mu ne leen googu njëg tuuti na ñu yokkaat ko mu ne leen njëg gi ma koy jaayee mooy dama ko fas yéenee jox lislaam def ko addi sëñ Tuubaa sëriñ Seex ñun ñii nga xam ne bi sëriñ Saliou Mbàkke wàccee ab liggéey moo doonoon suñu wéttal du suñu jëw ñun ñëpp jàmbaar wàcce na nag sëñ Mortalla Fall wallahi tool yi sëriñ Saliou yii di Xelkom boo fa demee nii mu def Xelkom tey bii ci biir barab bi laa toog bu mu yàgg sama ronko yu sottiku la ma tax a jooy mooy dama xam ne yem bàyyi Xelkom nga xam ne ñëpp a ngi naan sëñ Seex a ngi ci biir ab oto xil ko yóbbu ñu toog ba mu yàgg ñu ne leen sëñ Seex wàcc na ab liggéey ba denc nañ ko ca kanam waajuram wa sëñ Mortalla Fall loolu ko gën a daw yaram amul daw na yaram ak tuut tànk yi niñ meloon ci moom ak tuut tànk yi niñ meloon ci moom muy ñaan yàlla wàcc ab liggéey Xelkom ne fa ñëpp xam ne aw yaramam dafa sutante sëñ bi gone mbégte mi kontaan mi ñuy àndal ñu xëy ne leen rek sëñ Seex dem na Tuubaa waaye loolu nag dañu xam ne kullu nafsin zaa'iqatul mawt bu ñu xoolee waajuram wa di sëriñ Saliou Mbàkke mi nga xam ne moom lañ maaseel jamono te mën a joxe leeral ci moom bi muy dem nag daa fees dell jamono nag sëñ Mortalla Fall ko fi bàyyi lu mat fukki junni donga ak ñaar bàyyi fi loo xam ne nii kenn xamul nu mu toll ci sànc yu mu bëgg a liggéey sëriñ Tuubaa xëy xam ne waxtu wa jot na mu dem te dëkkaale ji ak boromam wétti ci sëriñ Tuubaa kon sëñ Seex lii mu def maa ngi dalal xelu doomu aadama yépp xam ne mënta ñàkk waaye li am solo sëñ Mortalla Fall di def li nga war a def tey wax li nga war a wax wallahi def li nga war a def tey wax li nga war a wax ku ko def boo tëddee da nga ne wa'budu rabbaka hattaa ya'tiyaka al-yaqiin maa la ko wax kon yàlla nañu yàlla tas ci barkeem jërëjëf ñun daal suñ xol tooy na jërëjëf waxtu wi nu toll daanaka mënunoo wax daal noo ngi koy jaale julli jëpp nag jërëjëf di ci jiital Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaanal nag Serigne Bassirou Mbacke mii nga xam ne mooy jëwriñu Serigne Saliou Mbacke fi mu ne sëñ Mortalla Fall sëñ Bassirou ak a toppe ak a toppe waaye sëñ Xaadim sëñ Seex nii mu def lu ko gën a rafet ci àdduna amul way juróom wàcc ab liggéey mu taal oto dem fekk bàyyam bii nga xam ne mooy sëñ Bassirou ne ko sa mag jakat dëkkaale dajee ak boromam waaye sama yoon nekku ci yow laa ciy déglu jële ko njurul gii booba njurul la ko fekk ñu daal di ànd ñoom ñaar def direct ci sëriñ Sidi Mbacke moom sëñ Abdou Lahad ndax mooy seen kilifa bi ñu essayé sëriñ Sidi nee na bu leen toog dem leen ci sëñ Muntaxa ne ko sëñ Sidi nee na yow rek la ñuy déglu loo wax rek loola la ñuy def bi ndikkee wax ko sëñ Muntaxa ne leen li ci war lépp maa koy def yebal sëñ Mustahin sëtam bii sëñ Mustahin moo ne ci biir moo ne ci bitti ba delluwaat sëñ Muntaxa wax ko niñ ko taxawoo kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di balu ak ñëpp itam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf